bon yaa jënd say bagage yaa ko jaay la saf ndax yaa xam noo liggéey sa xaalis gis nga xale yi dañuy xeeñoo diwowuñ ko dañoo foo ay dëmm lañ bëgguñu kenn yaa ngi dégg yaay jaay say jaay yaa xam nu ko jënd jaay nu la saf tubaarika lan may kaa bi man lu ñuy wax maa ragal maam Njaay Savon maa tey lu ci waay man su ma neexee ragal ko ba mu neex kenn du ma dóor kenn du ma saaga maa tey ragal maam Njaay Savon gis naa commentaire dama cee faalewul kenn nee naa la yaa jënd say bagage bu la neexee jaay ko la saf ndax yaa xam na nga ko amee ñoom bu ñuy jaay duñ la tàggu ne ni lañ koy jaay wala ni lañ koy nàggamee jaay lu la saf yaay Sëriñ Fàllu coow loolu nag bu baree nag day waaj bari ndax xale yi nee na leen tubaarikàlla bëgguñu kenn ndax bëgguñu kenn raw leen fii koo fii àndal doonte moom mbagg bëggul nga raw ko xale yi nag wax lañu dese dañ leen di bàyyi ñu wax ndax xale ay dëmm lañ waaw kay bëgguñu kenn. Savon dañ ko tooñ man maa dem ba am si lu ma leer naññ te lépp Dubaay la xewee maam. billaahi xam nga wuy ma. waxuma kii waxuma kaa mais dañ ko tooñ laa wax moo tooñ. man tooñ rek man tooñ rek maa ngi sa kaw. micro bi nga déglu ma rek déglu ma. gis nga maam nañ xuloo borom géej yi bu dee moo ko tooñ. waaye déglu rek déglu awa say sa amoo rek déglu. ñun dëgg rek la ñuy wër. waa déglu ma rek xam nga man utuma jàmm ak kenn man ay moo ma gënal kaay lekk pizza wala kaay jël xaalis comprendre nga xam nga kuy bëri histoire ci àdduna ak kuy réew rek man ngay jàppale mais gis nga maam Njaay Savon man jubóowu ma ak moom chaque jour ma attaqué ko mais billaahi wallaahi dañ koo tooñ maam xol bi dara nekku ci billaahi maa dem ba am si lu ma leer naññi ne midi teg si nii samay bët jaxran te lépp Dubaay la xewee billaahi wallaahi wa kitaabi man damaa nekkoon ci beneen camp di bind ay commentaire di soutenir mais bi ma demee ba gis ne que Mame Ndiaye Savon mi li muy leble duñ ko fay billaahi damaa julli ñaari rakk ñaanal ko te gis nga Mame Ndiaye Savon mi dina gën a dem ci kanam parce que nit ñi dañ koy xeex ci suuf affaire yi lu sew la ñuy def ci suuf di ko def te day jàppale waat barki Seydina Mouhamed. awa doguma la sama doom ji awa est-ce que xam nga ne Mame Ndiaye awa est-ce que xam nga ne Mame Ndiaye Mame Ndiaye sama nit la de mais bu ma nee Mame Ndiaye ba suñu tëggante ba di nga ko gëm. dëgg la. mais awa mais man soo ko may. Savon kenn nga gën a bëgg dama lay laaj rek. waaw yow moom Mame Ndiaye koo ci bëgg. kenn nga gën a bëgg Eva Solution wala Mame Ndiaye Savon. man bañ ma ci kenn non question laa la laaj. man kenn Eva Solution nga gën a bëgg wala Mame Ndiaye nga gën a bëgg. ñoom ñëpp benn la. Mame Ndiaye Savon moo ma tooñoon may xuloo ak moom. ñiy yàqante di waxante lu ñaaw moo tax Mame Ndiaye Savon ku mu xulool ma dem jubóo kooku di yàq Mame Ndiaye Savon waaye li may wax man la engagé yow sa yoon nekku ci yaa ngi dégg maman vulgaire ci boppam mooy ñëw di victimiser wu yaa ngi dégg te Sénégalais yi boo victimiser woo nga yërëmtalu dañu lay dimbali yaa ngi dégg xam nga man dama am yërmande ci jigéen moo tax ma doon jàppale maman vulgaire mais seet naa seetaatal ko xam naa ni maman vulgaire ku mën a tooñ la dëgg la ku réew la amul yar ñu ñuy woo ci suuf kanaa tey barki Dembo Ndiaye ba muy metti dëgg Mame Ndiaye Savon moo la jël teg la ci grand écran bi nit ñi xam la merci nga dem yow ba yàlla dimbali la ngay concurrence naan da ngay gaaruwaale fan yee passé gis naa ko moom moo nekk ci TikTok bi di wane ay ci su weenam waa TikTok booleke ko maman vulgaire di wër naan Mame Ndiaye Savon moo ko signalé Mame Ndiaye Savon xamul waa TikTok xam nga ñii wax leen dëgg dafa jot man TikTok bi li ma yor ci ay pass amul benn influenceur bu ko yor ci ay pass lu ma la wax ci TikTok du deñ yaa ngi dégg maman vulgaire mu ngi te yaa ngi dégg. xam nga Mame Ndiaye mënul génn ci internet bi di joxe yenn détails yi kon dañuy naan moo sikk. mais man maa koy wax bis ni ki tey xaaral Choco bis ni ki tey sénégalais ñoo koy wax. ci laminu Awush ci laminu Choco ci laminu keneen ak keneen dinañ xamte ni que yow yaa nekk ci dëgg te dañ laa tooñ dañoo ñëw sa place nga jàppee leen comme si seeni doom ñu sàcc. ñu ne fa di farantu. caga ba bëgg a dee. xaaral rek boo joxee sa caga yi diwale ko yow cag-cag buy maye ay millions fan la ko jëlee yow sa salaire amoo salaire 100 000 francs noo mën a mayee ay tooñ Mame Ndiaye lépp mënul génn di ko wax ci internet bi man xam ngeen ne faalew ma maam faalew ma keneen ak keneen mais dëgg bu jotee damay taxaw wax ko ci parce que ku ma yóbbu ci yoon boo jëlee 5 avocats ma jël 10 avocats comprendre ngeen maraluma ci kenn ay taatam ñaanuma kenn
wayaanuma kenn demuma ci kenn faalewuma leen li ñu yor loolu laa yor kenn ëppalewuma ci dara mais dëgg bu jotee dañ koy wax Mame Ndiaye Savon nañ ànd booloo soutenir ko parce que dafay def lu baax kii wam bi nu mu tudd sax place am yi mi ngi tijji di tijjiwaat mi ngi jël ay employés même bu dee 10% mi ngi koy def ci Sénégal donc nañ arrêté yu ñaaw yi Mame Ndiaye Savon bu ñu tëjee sa compte lu ci yoonam Mame Ndiaye daa jàng daa xam ni ñuy signaler compte jàmbur loolu bëggoon naa cee wax mais damaa amul woon temps mais tey jii tey yàlla may nañu temps bi ñun dañ koy wax ñii di dagg leen lan la soko bind ñii di yóbbu leen Mame Ndiaye na ñëpp xam ni que dañ koo tooñ wax nga dëgg awus dëgg rek ngay wax yow ay employés loo ma ta wax salaam sama gaay man ku ne xam na ne mënuma ay wax waaye yow dopp la jëre dama kenn du la téye barki Seydina Muhammad yor nga ñu foog ñu war a yoree ñeew ñu suñu benn moroom jooy ñu xiif ñu maroñu bañ na ko kër gu baax nga ñu dëkkal jooyu ñu yaay jooyu ñu dara yow rek lañ am te bul tiit bul ragal bul xof bul def dara ci kanam rek képp ku la seen ci gaalu xaj moo la fay jiitu waaye yow du fa mës a dem képp ku taxaw socc ay bëñam nara reetaan du mës a reetaan jàpp la jéeri yow lañu am yow yaay suñu mag yaay suñu lépp yaay papa yaay lépp barki Seydina Muhammad ba ñu doonee ndaw nga ñu commencé di ñu jàppale ba tey fii jooyuñu dara ndax yow ñeewuñu benn góor xooluñu daraay góor xooluñu suñu morom lu mu am ñu ne lii dañ see bëgg am te mënuñu koo am lépp di la ñaanal yàlla ak Alaaji Sëriñ Fall Mbàkke mi nga yaakaar yàlla na nga yokk ba yëg ko ku lay xaar yàlla na xaar yàlla boo gis loo ragal bu nekkee man ak yow ñoo bokk ndey ak baay ma topp sa ginnaaw te nee naa chaque jour tuutima Mame Ndiaye Savon mooy sama mag parce que ba ma juddoo sama ndey ak sama baay ba tey ci lu jub laa la xamee yoon bu jub chaque jour dama naan la maam nga ne ma naan ma ne la chaque jour si yow la ñuy roy te loolu rusuma kaa fenn man de man sama tànk bi si yow rek laay naan jàkk di la xool loo def loolu laay def loo wax loolu laay wax sa waxin loolu laay jëfee sa defin moom laay defee sa dox moom laay doxee rusuma fenn Mame Ndiaye Savon